consommer local kontaan naa ko trop kontaan naa ko maa ngi nuyu ñëpp turam ak santam. foire bi nag waaw kontaan nañ si bu baax ndax buñ ne consommer local loolu entrepreneur yu ndaw yi ak yu mag yi ak béykat yi ak sàmmkat yi macha allah ñooñu la concerné parce que bu fekkente ni yow da ngay béy te gisoo ku la jàppale ngay sàmm te gisoo ku la jàppale ngay jaay te gisoo ku la jëndal vraiment day nekk difficulté boo xam ne si doo ci gaaw a génn mais boo amee ñu ñuy jàppale bee tam dafa fekk ñuy bay ñu toog fekk suñu ci di ñu jàppale ñuy defar suñuy produit ñu jàppale si ñu mën koo jaay fii ci réew mi génne ko jaay ko ci bitim réew ñu accompagner ci lool surtout boobu accompagnement muy dem ci lu mel ni Fra dem ci lu mel ni label waaw loolu lañu soxla ci gouvernement bi ak emballage yoo nga xam ne si yu baax a baax. dañuy yëngu lépp luy habillement transformation maroquinerie saponification voilà on est venu exposer pour le mois du consommer local ñu ngi remercier le directeur monsieur Carvalho pour l'initiative. Nous remercions aussi M. Thiam et Mme Goumbala de nous avoir invités au mois du consommer local. Voilà, je remercie le panel, c'était bien. On a eu à participer au panel. C'était vraiment enrichissant. On a compris beaucoup de choses, voilà, beaucoup de réseautage. Vraiment, un grand merci. Seulement, buñ ko mënon def mu gën a yaatu voilà dinañu arranger. Sixième Source nag dafa nekk benn maison de production des senteurs donc dañuy defar ay spray d'intérieur ay fondants parfumés à base de cire de soja et de cire de coco di defar ay bougies parfumées ay huile pour le corps donc lépp ñoo koy defar suñu bopp fii ci Sénégal voilà dañuy utiliser aussi ay parfums comme Gowe comme saxatan comme ay oud ay bois de santal ay senteurs yi nga xamante ni c'est traditionnel di ko def sous forme de bougie de fondant ak de spray d'intérieur li ñu gën a concentré wu mooy tenue parfum yi parce que dañoo seetu ni parfum yu bëri spray d'intérieur yu bëri dafay gaaw a évaporer wu donc ñun dañuy insister ci tenue bi donc di innover aussi à travers nos senteurs traditionnels et tout loolu mooy suñu plus quoi. Aussi dañoo innover à travers les fondants parfumés benn alternative la au cuuraay indi fondant parfumé yi boole ci ay parfums traditionnels comme fondant parfumé à base de saxataan ak yooyu gisaguñ ko fi donc vraiment ci loolu la ñuy gën a développer wu pour mën a am différence ak ñeneen ñuy produire. Genre foire yi vraiment c'est une très bonne initiative di def ñu jàppale ñun mi entrepreneurs yi ñi nga xamante ni dañuy doog a commencer pour permettre ñu nit yi gën ñu xam gën a développer suñu business di encourager genre événement yi et bon surtout insister sur la médiatisation donc beneen yoon peut-être ñu gën a médiatiser affaires yi comme ça nit yi gën a xam genre événement yi nu mu amee importance nu mu amee solo voilà gën ñu jàppale gars yi gën a mën a ñëw gën a mën a jënd dañ koy def avec amour def ay formation donc ut suñu ay astuces ba nga xamante ni produit yi dafay xeeñ neex ba pare dafay des parce que la plupart du temps dañuy am problème de def spray d'intérieur mu des donc ñun suñu objectif mooy boo utiliser ce spray d'intérieur mu des journée bi yëpp pratiquement odeur bi dina xaw a des. Aleykum procès consommer local. Vraiment, je suis trop content pour le travail avec le groupe là. Vraiment, merci beaucoup. Moi aussi, John Kunda Diaby, à arrondissement de Salémata, communauté d'Akateli. Vraiment, je suis trop content avec la procès. ba noppi buñ leen financé ba pare ñu tàmbali liggéeyu suivi évaluation pour mën a xam impact financement boobu am nañ tam solution boo xam ni dafay ubbi ay débouchés pour entreprise yi donc ñu koy woowee tam market pour ñu mën a jaay seen ay produits plus facilement lëkkale leen ak ay clients. lii mooy foño bi nga xam ne c'est précuit waaw bii dañ ko dëbb passé ko à la vapeur
waaw fii lañ ko defaree. cherul emballage bi war a cher. cher na trop cher na trop. ñu ko jaay produit yi am problème koy coulé ko. ah boo ko jaayee produit yi. ah on est chez nous à Kédougou on le vend là-bas. am ngeen clientèle bu baax. amuñu clientèle bu baax de. problème de tournement comme ministre. waaw amuñu clientèle. ah. Inch'Allah. Inch'Allah. On importe 900 000 tonnes de blé. Mais aujourd'hui, si on arrive à incorporer dans la production locale 100 000 tonnes de nos céréales locales, on aura tout gagné. Vous savez, les céréales locales coûtent 3 fois plus cher que le blé. Il y a un problème d'approvisionnement. Il n'y a pas de moulin industriel qui les transforme. Mais on peut faire un mix. Nous, on a créé des correcteurs pour mélanger les farines locales avec la farine de blé. Mais qu'est-ce qui explique pourquoi vous les payez à base locale? C'est plus cher que les pains classiques. En fait, les céréales locales, ce sont ce qu'on appelle des céréales sans gluten. Vous savez, le gluten, c'est ça qui donne la forme baguette. Alors que le blé contient du gluten. On a fait une étude pendant 1 an avec l'INRA et l'ISRA où on a mélangé les taux d'incorporation. À 10%, on arrive à avoir de bons taux d'incorporation pour fabriquer la baguette et les autres produits. En tout cas, merci. En tout cas, je vous invite, si vous avez le temps, on vous envoie des produits. Comme ça, vous pourrez... di wax ne foire bi moom dans l'ensemble neex na lenn rek moo ci am et que mooy visiteur daal la ñu gisul waaye nag xëy na bu beneen yoonee dinañ gën a rectifier loolu sinon ñoo ngi kontaan bu baax ci participer ci ñun la waa REFECA mooy réseau des femmes entrepreneurs handicapés culturels et artisanat waaw ñun nag corps de métier yu dañuy def artisanat mais ñu bëri lañ dañuy def perlage dañuy def couture def transformation def saponification yëpp daal dañ koy def di gërëm nag ñi ñu boole ci foire bi. waaw li ma ci gën a neex que mooy artisan yi daal ñëpp daje nañ fi vraiment te ku nekk indi nga sa savoir faire. man la madame Diallo Aïda Ba. yi am initiative bi bokkoon nañu daaw bokkaat nañu ren donc on espère que les années à venir on continuera à réussir ce beau challenge. Peut-être aussi dans le sens de l'amélioration continue de ce qui est en train d'être fait. S'il y a des formations, c'est important aussi qu'il y ait des renforcements de capacité, le suivi des renforcements de capacité. Parce que ce sont des formations de courte durée. On sait qu'on est tellement pris dans les processus de réalisation des produits qu'après, il y a rien derrière pour nous soutenir par rapport au suivi de ces formations de courte durée qui ont été délivrées. Un accompagnement technique pour aussi l'octroiement de machines, en tout cas tout ce dont on pourrait avoir besoin en termes d'entrepreneuriat, parce qu'il y en a qui sont dans l'agroalimentaire. Donc il y en a qui sont dans l'agro, il y en a qui sont dans la teinture et tout ça. Je pense qu'un accompagnement technique, ce serait vraiment le bienvenu pour tous, ouais, l'idéal. D'abord, une foire, c'est ça en fait. C'est comme un salon. Donc le réseautage est en train d'être fait. On a vu les autorités, on a partagé nos doléances. Donc je pense que ça, ce n'est pas anodin, c'est une bonne chose. Maintenant, ku indi say bagage aussi, ce serait bien que nga jaay. Donc pour ça, je pense que ouais, une prochaine fois, ce serait très agréable, ce serait plus agréable que ça puisse se faire dans une période qu'il y ait plus de monde. Que aussi la communication se fasse vraiment beaucoup plus mu gën a yaatu daal. soxla rek numéro bi 77 611 73 37 Foundiougne région Fatick département Foundiougne.